waaye tamit Boubacar Biaye ak El Hadj Mamadou Sall tax na tey jii lu toll ci fukk ak benn membre ad hoc yi daal di dañuy présenté foofu ca plénière ba ngir statuer ci seen ay dossier li ñu fa waxtaanee bokk na ci ne duñu ci am ak xaj ak seen duñu am tam ak parparloo du samay kàddu seeni kàddu la li nu mën a rek jàpp mooy dinañu informer waaye tam dinañu communiquer duñu mën a di communiquer wala di informer ci lu jëm ci wàllu dossier boobee fu mu daal di toll waaye liggéey ba comme ni ñu ko waxee ni ñu ko daal di dooree des na ko daal di àggale jaarale ko rek ci yoon ki nga xamante ni si mooy Nanko Bakayoko te woon na fa di ko nettali. fukk ak benn député yu commission ad hoc bi tabb nañu leen ni ko article 34 bu règlement intérieur bu assemblée nationale di waxee muy fukk ak benn yoo xam ne ñi teewoon ci assemblée nationale ñëpp ci ànd. ñun assemblée nationale dañu militer pour la manifestation de la vérité mooy bëgg nañ tamit xam bu baax a baax nu mbir mu tëddee bu ñu leen convoqué ñoom après daañu wax ban avocat lu ñu jël mais avocat bi nag du nekk avocat boo xam ne dañ ko jëlee ci biti ñun député yi ñooy nekk seen avocat. bu leen neexee teew bu leen neexee ñu représenté leen. bu ñu doyloo député Yaya Diallo di rapporteur bu commission des lois bi ñi bokk ci boobule commission ad hoc waruñoo fësal ci biti la fay xew. sunu règlement intérieur daf ni leen bu ngeen ciy liggéey it bu leen ci wax nañu liggéey li ñuy liggéey ba pare bu ñu ñëwee ñu indi ko li nga xam ne mooy plénière bu ko defee député daal di ko voté. muy loo xam ne Mame Diarra Fam bokk ci commission ad hoc ba te toogal fa groupe parlementaire bu kujjee gi ne àndu ci. duñu ay nettalikat mais nag dinañ def le tout pour lépp lu ñu war a wax ñu war ko wax lépp lu ñu war a warul wax ñu noppi ko mais du menace wala ay taisez-vous moom mooy tax ñu noppi. ginnaaw bi ñu ko sampee commission ad hoc bi nag ci daar la amal réunion ngir tabb biroom waaye itam tëral agenda bi mu fas yéene liggéeyee. Nanko Bakayoko bu nu validé boobee rek waxtaan jëm ci wàllu commission ad hoc boobu dinañu auditionné député yi nga xamante ni si ñoom la ñu duut baaraamu tuuma jëm ci wàllu rek fraude ci ay passeport diplomatique dañ leen ko jiñeñee gum ci jamono joo xamante ni si ñi ngi koy wéyal kon commission bi dina amal ak rapport boo xam ne dañ koy présenté ci plénière bi léegi ñu amal benn vote boo xamante ni si à main levée lay doona waxtaane leneen ci biir xibaar yi wàllu politique la ni àddu ak élection locale yu janvier 2022 23 janvier précisément ci loolee le président de la république war a signer décret portant ci répartition conseil yi localité yi ak ci jëm ci beneen tax na ñu jox kàddu ko xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu woowee di Ndiaga Sylla mu jàpp ni lu ni mel mën na indi dafay rek yeex bu fekkee ne jëluñu ci ay matukaay ngir mën a fexe ñu jëgmal ci élection locale yooyu ñu daal di jëm si ci noonu sax wax na ni révision code électoral collectivité territoriale yi moom Ndiaga Sylla ba tey dafa am ak lu ci rek joyantiwul maanaam incohérence ci daal di am ci wàllu woo xamante ni si wax nañu ko corriger ci rek maire yi war a nekk tête de liste communes yi ville yi ak département yi Ndiaga Sylla expert électoral moo waxtaan ak Mamadou Fofana ci lu gën a yaatu. jàpp naa ni xëy na loolu coppite googu dina mën a doon occasion pour que yenn maanaam incohérence yi nga xam ni maanaam lënt yi nga xam ni amoon na ñu mën koo corriger gis nañ ni tey conseiller bi candidat bi dañ ko permettre moom mu nekk candidat ci liste maanaam majoritaire commune am nekk tête de liste nekk aussi tête de liste mën na nekk tête de liste ville mën na nekk aussi tête de liste majoritaire département te yooyu yëpp position yooyu bu ci listam gagné moom dañ koy fal mu nekk maire wala président de conseil départemental donte nag code général des collectivités locales dafa tere nga nekk maire de ville en même temps nga nekk maire de commune constitutive wala aussi nga nekk en même temps président de conseil départemental kon mu mel ni tey le fait que ñu ñàkk maanaam tere nit ki nekk ci position yooyu kon tey mën nañoo jàpp ni dañu fausser en fait donc esprit réforme bi parce que position yooyu nga ci nekk bu ñu la falee il faut nga bàyyi yenn yi te boo bàyyee yenn yi maanaam collège yu conseil yi ñoo lay fal donc jàpp naa ni code général des collectivités locales bi ñu war a modifier war na mën a xool loolu beneen bi ci def topp mooy am na benn loi de 1996 ñu koy wax la loi sur les cumuls yenn fonctions yi loi boobu maanaam depuis boobu soppiwuñ ko donte acte 3 ñëw na fi ndaxte loi boobu conseil régional la lay wax ak commune d'arrondissement. mi ngi noonu ay wax xibaar yi ci ak tënk ca Tambacounda la ñuy wutali foofee nag section Pastef bi ni suspendre na maanaam dakkal na ay activité am ci coalition bi di Yewwi Askan Wi ñu ne responsable yi dañoo jàpp ni dañoo gis ni benn procès verbal boo xam ne amul signature candidat yi lañu envoyé commission
national d'investiture bi ci jamono jooju ab séance convoqué nañ ko ngir boo xam ne amul consensus. Pastef Tambacounda di dénoncer loolee mu daal di dippe forfaiture bu retiré wu ci li nga xam ni mu tënku ci wàllu processus d'investiture communal boobu ak départemental boobu bay gis lu leer ci wàllu woowee des na ci gën a dikkaat ak suñu ndaw ba ñu fa toogal Mamadou Samoura mu gën a leer ci wàllu woowu. ba tey ci biir xibaar ñu waxtaane violence yi ñu daal di nemmeeku ci rek Somone ay membre fondateur yu association ngir le développement de Somone daal di rek duutu baaraamu tuuma actuel bureau ba fa daal di nekk association boobu Pape Diouf nekk ancien président bu ADS moom ñu ni mandaawam jeex na dafa war a dem able daal di bàyyi keneen mu ñëw doxal ci seen ko wàllu googee ñu jàpp ni autorité yi nekk ci diwaan googee ñu war a yëy yàbbi ci mbir mi daal di indi ay saafara ci wàllu woowee Pape Diouf moom la ñuy teewlu ak Alioune Badara Sonko. texte yi dafa ne suñ la falee mandat wu 3 ans bu 3 ans yi jeexee dañuy tas comité directeur bi falaat yaa xayti ab dëkk soo ko jiitee sax ñu fal la pendant ñetti at bu mandat bi jeexee li nga war a def mooy wóol ña fa nekkoon ne leen yéen a ma wóolu woon fal ma mais jeex na su fekkee da ngeen may falaat parce que soxla naa ngeen falaat ma ñun loolu la ñu jàpp ne moom mooy yoon ñaanuñu ko yàlla bu fa jëyi amoon. ñoom ñi nekkoon ci bureau sortant bi ñoom ñoo responsable yi mais yéene wuñu leen loolu amul benn nervi amul dara maire dafa envoyé ay nervi yaakaar naa ne monsieur le maire moom tal na leneen lu dul association am na leneen lu ko doy dinañu bind nag ki ñu war a bind le gouverneur de la région de Thiès ou bien le préfet du département de Mbour ou bien le sous-préfet de l'arrondissement de Sindia. gëm sa bopp daal dinay déposé nag démb ci alxames gi koppar yi nga xam ne dañ ko laaj ngir caution jëm ci wàllu élection locale yi ne ci suñu kanam mandataire bi nag moo defle national bi chargé des élections moo amal lu di mel leeral gi ak Safiatou Ba Ndiaye. mot na grande coalition gëm sa bopp déposé na caution am ca caisse de dépôt et de consignation mu di dépôt de caution boo xamante ne rek koppar gi toll na ci fanweeri million ci suñuy koppar ngir jongante local yeeg départemental yu janvier atum 2022 ñu yóbbu woon boobule koppar di benn délégation boo xamante ne rek ki ko jiite woon di mandataire national bi nga xamante ne rek moo yore lépp lu jëm ci wàllum élection Kalidou Niass àndoon si nag ak ay leader yu coalition gëm sa bopp déposé boobule koppar waaye laata loolu rek ay jigéen yu gëm sa bopp ay cadre diaspora bi waaye itam jàngalekat yeeg ndaw yeeg artisan yi bokk ci mouvement gëm sa bopp jotoon nañ rek jébbal ki nga xamante ni moo di président Bougane Gueye Dany seenu participation pour caution bi ñeel élection locale yu janvier 2022 yi ñu fàttali ne rek montant caution bi tax nga mën a participer ci jongante territorial yu 23 janvier 2022 ñu ngi ko fixé si fukki millions ak juróom pour élection bu si nekk. élection locale yooyu la ñuy desandi ak candidature indépendant yi nga xamante ni si ñu ngi koy daal di nemmeeku ñu bari bëggoon koo doon waaye dafa am mbir mu ci daal di am boo moyul dina na saxal seenu ko mbébét ngir doon ay candidat yu indépendant jëm ci wàllu woowee ndaxte woowee soo caution bi nga xamante ni si da nga koy joxe bokk na ci li nga xam ne teg nañ ko dina war a am ay parrainage jëm ci wàllu woowee ñu jàpp ni loolee dañ deful lu dul rek na saxal seenu bëgg-bëgg te it yàqi lu jëm ci seen wàllu démocratie kii di Fatimata Diop moo ciy nettali. dafa mel ni candidat indépendant yi dañ leen di tuutil ci Sénégal ci diggante parrainage ak caution jafe-jafe yu métti la ñuy jànkoonteel montant bi cher loolu fukki million ak juróom arrangé wul ñëpp yenn saay sax dañuy obligé wu coaliser ngir mën cee génn te it bu ñu xoolee barème bi 2% képp la ñuy daal di représenté ci électorat bi bu ñu sukkandikoo ci article L296 ak L44 bu code électoral bi mu mel ni nag 1% ci commune yi mu doy waar loolu service yu ministère sax de l'intérieur la ñu wax ne nañ ci Dakar 2% ci électorat yi ñu ngi ko xayma ci 13 584 électeurs moitié commune nombre bi nekk 10 Guédiawaye 1% la 3 921 ci électeurs yi moitié bi nekk ñett Pikine nekk rek 7 558 moitié commune bi nekk 6 Rufisque moom am lu toll ci 2 343 électeurs 1% ci ñaari commune ci fàttali nag élection locale yi ñu ngi ko nama amal ci janvier 2022 ñeent fukk ak juróom benn ci département la presque juróomi téeméer ci ay communes ñoo nekk en jeu. quartier bii di Cossé ci diwaanu Mbour la daal di féete ñoom la doon mar ndax amuñu ndox boobaak léegi def na weer tàngooru métti boole ceeg ñàkk ndox moo tax askan wa yuuxu wàllu Alioune Badara Sonko. ñoo ngi fii ci quartier Cossé bu Mbour fii nag askan wi mer bu futt lañ def li ko waral mooy weer a ngi nii gisuñu pepp ndox. ñetti weeru yàlla amuñu ndox
amuñu dara dañuy bëgg a sangu duñu sangu boo xëyul amoo 300 doo togg añ. dañuy fanaan ci ëtt bi ba bët set ndax ñàkku ndox ku metti rek sonn nañ trop ci ñàkku ndox. dañuy yeew 2 heures du matin root ba 6 heures du matin nga tëddi buy 6 heures di jot muy tëjaat te doo feesal billaahi. ñoom sax bokk nañ ci leneen lu leen métti mooy gisuñu ndox waaye ba léegi factures yi dafay gën di cher. te factures yi noonu la seeree toog nañ 1 mois amuñu ndox factures yi seer na trop. loolu moo jaaxal ñëpp robinet bu dul xel li facture bi seer xanaa ndox mi fu muy jógee. ñun nag sonn nañ te facture bi ñoo gën a cher lii nag commencement la rek dañ koy wax pour autorités yi dimbali ñu jot. askanu coosee di artu ñi ne situation bu réglewul fan yi daañu génn ci mbedd Mbuur yi wane seen bopp ci ab manifestation. bu mbaaw am ci loo xam ne commissariat la naka démb nag lañu ko daal di ubbi ngir rek xeex ci li nga xam ne yàgg nañ koo jàmmal askan wi maanaam wàllum insécurité bi ñu nemmeeku foofee choix mbaaw bi nag wax nañu ne du loo xamante ni si rek tànneef la ndaxte position stratégique moo expliqué choix bi ñu daal di def ko foofee ca diwaanu Mbaaw ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu programme de coopération pour la sécurité intérieure entre Sénégal ak Union européenne ñu dikkaat ci cérémonie d'inauguration bi maanaam bi ñu koy daal di ubbi ñu ànd ci ak Idrissa Diébé. ak fanfaaru police nationale lañ dalal joriñ bu ñu dénk wàllu biir réew mi ngir mu inauguré commissariat bu Zac Mbao bii le makkaan am solo lool bu ñu xoolee position géographique bu commune bu Mbao. La commune de Mbao et de Pikine. commune bu Mbao nekk ci biir département bu Pikine nekk na pôle de développement bu am solo lool boo xoolee sax askan bi nu muy màggee waaye tamit dëkk bi nu mu nekkee di jëm ci kanam loolee tax ba Mbao mi nga xam ne nekk na carrefour bu am solo ci wàllum kaaraange loolee sax tax ba ñu nang fee samp bii le commissariat. Ce modèle de commissariat qui propose une nouvelle organisation. Inauguration bii le commissariat pilote nekkoon na prox ndool ngir maire Mbao Abdoulaye Pouy di oote sax collaboration askan bi waaye tamit di sàkku rek ñu bañ a xaaj itam Zac bu Mbao. Vous dites à vos hommes qu'il est interdit de fuir. wax nga say élément ñu bañ a daw ci kanamu defkatu ñaawteef ak ñoom seen man itam ma wax askan bi rek ñu bañ a daw ay menaces nangoo dénoncé bépp defkatu ñaawteef loolee rek ci wàllu collaboration ak police waaye tamit may sàkku rek yow joriñ bi nga waxal ma président de la république mu bañ a xaaj Zac bu Mbao. Une histoire en commun. lu weesu juróom-ñetti oto fukki moto ak bii le commissariat programme de coopération bu jëm ci wàllu kaaraange biir réew mi diggante Sénégal ak Union européenne ñu duppee ko sax SENSEC UE dina tax itam ñu former ay agents wu police. Idrissa Diémé ñu waxtaanee wàllum njàng mi dem ca commune bu Hann Bel-Air foofee nag maire bi génn na ci lu toll 50 millions war ko séddale def ko ay bourse ci lu toll 2000 élèves ci noonee ñi nga xamante ni si ñoo seen ay waajur waaye tam ñu bokk ci njàng mi ak njàngale mi teewoon nañ ci wàllu woowee moom ki nga xam ni mooy maire bi Babacar Mbengue lañ ciy teewlu. 2009 ci 25% la école tollu woon fii ñëpp xam nañ coono yi ñu daan daj ci école. tey ñu ngi ci 89% 2020 lépp lu nekk ci éducation nag réglé wuñ ko am na jéego yu bari ñu ci dox mais nee nañu école d'excellence lañ bëgg te nag soreetuñu excellence aussi donc ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def. am nañu seconde ren ubbi nañu classe première. waaye tàcc nañ bi. déwén dañuy ubbi terminal. te bés bu ñu demee ba ubbi terminal mun naa ne appellation wu école bi dana changé. wàllu recasement la ñuy waxtaanee ci lu toll 457 garages mécaniques yu Dakar yoo xamante ne si dañ leen a déjjati bu yàggul dara dinañ leen wutal fu ñu daal di nekk mu war a nekk ci diggante Sébikotane ak Diamniadio mu di site boo xam ne nee nañu toll na ci 10 hectares ci noonee jëriñ juñ dénk wàllu artisanat ak secteur informel bi wax na ni dina am ay infrastructures yu mucc ayib yu ñuy amal foofee wax nañu ne tamit ñi nga xamante ni si ñooy bénéficiaires yi daal dinañu visiter lu jëm ci gox boobee nga xam ne lim naa ko léegi ñu war leen fa daal di jox ñu amal fa seenu ko liggéey ngir mën a amal lu jëm ci ay defar oto yu yàqu yi waaye tam lu jëm ci angu jàppale ci wàllu seenu liggéey ñu ànd ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck. tollu nañ ci ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom naar ci ay chef de garage yoo xamante ne ñoom la ñu war a dalal ci site de recasement bi nekk ci diggante commune bu Sébikotane ak ca Diamniadio ñoom mécaniciens yooyu dañ leen a toxaloon ci ay espace fële ca Ndakaaru. suñu problème moo mas a doon lii
suñu problème moo mas a doon foncier moo mas a doon formalisation moo mas a doon financement kon yéen ñi fi ne yor oto yi fii muy oto état bi jox leen ñu marché boobu ñu di ko liggéey bu ngeen ñu joxee marché boobu ñu di ko liggéey dana tax ba bu ñu fi dikkee du ñu somme dina tax ba bu ñu fi dikkee dinañ gaaw am liggéey. seen espace bu yees boobee nag tollu ci fukki hectares yi suuf dana am ay jumtukaay xarale yu mucc ayib yoo xamante ne moom la ñuy réparé lii di ay woto. talal suñuy loxo partenaire beneen pour mu mën a jàppale ñu pour ñu am ay atelier ay hangar yoo xamante ne yu moderne pour que tey jii fii ñuy nekk muy Sébikotane muy exemple pour Sénégal yëpp. kii di jëwriñ bi ñu dénk mbirum artisanat profité ci l'occasion bi daal di nag invité ñii di élus locaux yi ñu daal di xàll espace yu ni mel ci seeni collectivité territoriale ngir ñu mën faa nag dalal ñii di ay artisans. Ahmed Tidiane Seck pàcc bu njëkk yi ci xibaar yi jeex nañu ubbi beneen pàcc tàggat yaram lay doon ñu doore ko ak li jëm ci wàllu symposium bu ligue professionnelle bi ñu war a waxtaanee fukk at ak ñaar yi ñu ko dooree ak léegi nu ñuy def ba gën koo mën a suqali symposium boobu nag ëllëg wala tey jilee lay door foofee ci institut Jàmbaar bu Saly jëm ci week-end bi dañ ko jàppoon week-end bi la ñu génn waaye génnuk àdduna Joseph Koto moo taxoon ñu dàq ko ba léegi waaye ci jamono ji mën nañ jàpp ne lépp yem na ngir ñu amal boobee symposium mu war a jaar yoon ñu war fa waxtaane lu jëm ci 5 panel yoo xamante ni si ginnaaw gi dañ ko war a rek jariñoo mu doonuk jariñ ñu teewlu ci ki nga xam ne mooy directeur exécutif bu ligue professionnelle nekk tam coordonnateur bu symposium bi Amsata Falle wuyoo. Il y aura tout le monde sportif ministre bi dana fa nekk les présidents de fédération daañu fa nekk on a fait des invités daal mën nañu wax ni incha allah rabbi daal fas yéene si dee la dugg ci bisimilah rahmaani rahiim ngir si alhamdulilah rabbil alamin conditions yi yëpp daal di yemb na invité yi également instance yi structures yeeg yëpp réactualiser nañu seen invitation yu leen joxoon donc daal mën nañu wax ni alhamdulilah ñaan yàlla rek ñu dugg si pour que demain à 9h incha allah rabbi ñu def ouverture officielle bi par le ministre buñ si jógee def également les témoignages dañ si boolewaale sax Alassane Dia xam nga kenn la woon ci ñun muy entraîneur également bu xarañ moo doon représentant wu association entraîneur Sénégal di AFS daañu def témoignage Alassane Dia def témoignage également ci Joseph Koto seeni ay parents daañu ñëw jël également le diplôme d'honneur à titre posthume. aywa mi ngi noonu kon tey jile lay door wutali dimanche ñu waxtaanee ndoxteelu saison bi ak période bi nu jàpp ngir enregistrer lu jëm ci wàllu jour yi kon le 20 novembre la ñuy door saison bu Sénégal Ligue 1 ak Ligue 2 le 26 juin 2022 la war a jeex enregistrement première période bi nag du 30 au 14 décembre lay doon ñaareelu wërngël gi 15 février ba le 15 mars lay doon ñu waxtaanee lu jëm ci wàllu coupe CAF Jàmbaar bu Saly wax a jongante match retour am naka dimanche digganteem ak Enyimba bu Nigéria lay doon ca ale ba nag dañ ko daanoon benn bal ci dara fii ci stade Lat Dior kon opération de rachat la war a doon ci Jàmbaar bu Saly waxtaanee leneen ci xibaar yi ak signature contrat jëm ci 250 stagiaires tënku ci cadre programme xëyu ndaw yi tey jii la nag jëwriñ gi dénk wàllu tàggat yaram Makhtar Ba daal dinay présider ca SNEIPS bu Thiès nga xam ne foofee lañ leen formé jëm ci wàllu 250 stagiaires yooyu comme ni ma ko waxee ngir ñu daal di affecté leen ci wàllu sécurité manifestation sportive yi ci wetu force de l'ordre yi ñu mën leen jàppale ci wàllu wu ni mel la tënk la woon ci xibaaru tàggat yaram ñu ubbi beneen xët bi war a ndar képp xibaaru digg bëccëg bi ci Sen TV yéenikaay yi li ñu xëy daal di fësal El Hadj Ahmed Aïdara moo ko nafar. bismillah waaye yow kër yi di daanu lii lan la Le Soleil yéene kaay ne Ndakaaru njaay jël joob day waaw lu tolloo junni ak ñeenti téeméer ci ay bâtiment boo sàgganee danañu daanu allahu akbar la ilaha illallah étanchéité boo xam ne baaxul entretien lu yàlla xam doy na fiwutu ndox yi robinet yi xel ci biir kër yi ay kër yoo xam ne dañoo xotteeku ci biir te duñu ko defar matériel bañ koy liggéey baaxul di yokk ca kaw rek di indi ay coppite yoo xam ne kon préparé woo ko woon lii mooy daaneel kër yi laa la wax bos sobili ne rapport inspection générale du bâtiment waaw nee na lu tolloo junni ak ñeenti téeméer ci ay bâtiment boo sàggane ci suuf la ñu jëm allahu akbar te genn wàllu googee yëpp Ndakaaru njaay jël jóob gii la nu ne yéene kaa gi ne ministre Abdoulaye Sow dalal na xel ya de nee na santaane yi nga xam ne ñoo nekk ci rapport bi la danañ ko bàyyi xel waaw critique yéene kaa ne bâtiment yi di daanu Abdoulaye Seydou Sow mooy mabbalkat ba de dana leen daaneel de ndax mbir mi day il faut nga anticiper njëkkanteeg moom waaw daal di gaaw yëglu daaneel bâtiment yi la balaa musiba mbaa ba kumba kon di am waaye ministre Abdoulaye Sow naxarlu na bu baax a baax yëngu-yëngal ak ñàkk communication bi nga xam ne moom la inspection générale du bâtiment googe daal di ko nekkee
laa la wax réew mi ko tijéene waaye ca jamono joojee luyaas baa ngi rey nit ñi ci Ndakaaru njaay jël jo ndumbelaan la nit ñi dund location bi ku doon fay ñeenti junni juróom-ñetti junni ku doon fay ñaar fukki junni ñeent fukki junni mbir mi daa doublé te courtier yi day nee nañ duñ ci dara enquête yéene kaay ne mais xoolal ma suuf si nga xam ne moo nekk wetu hôtel des Almadies waaw punkal yaa ngi koy xëccoo chinois yaa ngi ni lée 10 000 mètres carrés lañ teg loxo booru ambassade Amérique waaw waa Canada nga ne lu tolloog 16 hectares mbir mi intéressé na leen la ilaha illallah box boobu ne cleaning days nee ma setal ya bésu setal dee lañ ko tuddee bi yoon new look dana door ñeenti fan kon ci weeru décembre bi lée di ñëw yéene kaa gi ne Abdoulaye Diouf Sarr kaaw corona yi nga xam ne kon nañoo commencé wàññeeku nii taxul mu tëddee ak a feeca kontaan déedéet parce que Abdoulaye Diouf Sarr nee na mbas meeng fi ba léegi ni lée mesure barrières yi nekk leen ca boobay benn ñaar dem leen continuer di ñaxu ba léegi ni lée ci jamono joo xam ne corona googe ma ngay tàggoo élection locale yi day ma ngay nuyoo laas ne yëngu nag am na ci biir coalition yi maa la ko wax wàllu Sénégal doomu jàngoro jo dugg na ko de virus ba termine yéene kaay na dëgg la beneen coalition opposition bee ngi ni lée ci tas la jëm mar di tali parce que gis nga bokk gis-gis bu président Pape Diop waaw daanaka génn na ci wàllu Sénégal bu maître Abdoulaye Wade laa la wax la sabab lu ni mel mooy foqale goo xam ne kon moom la waa parti démocratique sénégalais nekke waaye xoolal ma ci ñeent fukk ak juróom benn ci département waa PDS ne 42 département yëpp lañ bëgg ñu jox leen waay Samba waay yamuñ ca de ña nga laq nag seen benn candidat ngir ville de Dakar boo xam ne ba léegi ni lée wanee guñ ko source aane gis nga bokk gis-gis xam nga leen lay laaj ñeent fukk ak juróom benn ci ay département waa kër Pape Diop ne nañ leen jël juróom benn jox leen waa PDS bañ waay daanaka juróomi téeméer ci ay mairie waa kër Pape Diop ne nañ leen jox téeméer waa PDS bañ le témoin yéene kaay ne coalition yi day investiture yi dana mitti ci ñoom de lool muy Benno Bokk Yaakaar muy Yewwi Askan Wi wala Wallu ci tas la jëm parce que nag ku ca nekk da ngaa bëgg a jiite Sud Quotidien ne investiture yi boo sàgganee rek maa day tàlli les investitures de tous les dangers sur ça ne xëccoo xiiroo ŋaayoo gi nga xam ne moo am ci Yewwi Askan Wi tey ma wax leen lan moo ko waral xanaa xamoon na ñoom seen déposé candidature yi tey ci minuit lay jeex moo waral njëkkante bi de boobay benn ñaar waa Pastef ci boppam fas yéene nañoo imposé seeni candidat ci commune yu bare bari ci Ndakaaru njaay jël jóob gi lée waa taxawu Sénégal bu Khalifa Sall waaw ñoom moom fas yéene wu ñoo bàyyi de jox yu bare bari ci capital bi laa la wax ñoom daal nee nañu mën nañoo joxe Yoff joxe tam Parcelles Assainies waay sam bi yéene kaa ne waa Pastef Dakar dañoo suspendre seeni activité ci Yewwi Askan Wi waaye démb dellu si nañu waaw waa Pastef génnee nañu communiqué benn kay xam le ne ginnaaw ba kilifay waxtaanee ca kaw mbir ma juboo nañu dellu siwaat nañu ñoom waa Pastef boog soobi li ne Yewwi Askan Wi day waaw Ndakaaru njaay jël jóob gi lée alhamdulilahi rabbil alamin jàmm dellu si na de waaye ca Thiès nga lay reyante waaw xëccoo gu miti moo am ci diggante docteur Babacar Diop ak Moussa Tine laa la wax tribune yéene kaay ne coalition gëm sa bopp day fay nañ seen caution 30 millions ngir bokk ci élection locale yi laa la wax yéene kaay gi ne maire Issakha Diop Pikine Est waaw xamal na opposition bi lu leer œil pour œil dent pour dent ko attaqué Macky Sall danañ la attaqué Issakha Diop yamu ca parce que nee na beneen plateforme ngi ni lée ñu taxawal wane Macky Sall maanaam ay réalisation waaw Direct News ne problème investiture yi ca Diourbel gële Moustapha Gueye waaw moo fa sës de parce que maire Malick Fall daanaka takk na ay bagaasam wan na Macky Sall ginnaaw rumeur yaa nga naan est-ce que nekkul ne Dame Diop lañ nar a jiital ca mairie ba waaye candidature Moustapha Gueye mi lée moo gën a baax jël Dame Diop yóbbu ca conseil départemental ba Benno Bokk Yaakaar yéene kaa gi nee na ca Popenguine Ndayane Charles VI lañ investi 24 heures yéene kaa ne candidature Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru njaay jël Diop waaw maître Djibril War nee na sax way Samba dama ne la avocat bi maître Djibril War nee na moom mooy candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall ci Ndakaaru ñëf bu la neexee War doxalal Le Quotidien yéene kaa ne parti socialiste day lambatu 2009 ba tey parti socialiste ñoo nekkoon patron wu Dakar waaye PS day léegi bu doon nawetaan la dee dañ naan ñoom ñooy séddale ndox mi PS ñooy gàddul ndox waa APR léegi L'Observateur ne élection locale yi day mbir mi dafa mel ni gaa yaa ngi koy tafee de parce que Macky Sall commune bu ne ñaata conseil municipaux wala départementaux nga war a am séddale na bagage ya waaw Thiès ak Ndakaaru moom ñooy chef Dakar Times ne amal élection locale yi ginnaaw audit fichier électoral ba waaw fanweer ak ñaar ci ay santaane yoo xam ne day dañu koo jël daal di koy sànni sa poubelle ba way Samba moo tax élection locale yi lée bu jeexee allah kulli alin di nga dégg ay ñaxtu laa la wax parce que gars yi seen doléance yi jël ko sànni ko ca poubelle ba laaste Fatou Tambédou day ancien ministre waaw lu muy yàqul Macky Sall da koo fàtte laa la wax da koo bindi leetar ne ko monsieur le président Macky Sall jàppal ne ay comploteur ñoo la wër te la ñu bëggoon yëpp am nañu ko tëddale la ak say nitu démb yow monsieur le président Macky Sall waaye man day Tambédou dee moo ma gënal gàcce ak ma toroxal noppi juróomi atu yàlla ma gënal mbele ak wax ju amul njariñ te monsieur le président Macky Sall doy na waar di tuumaal doomu aadama ne dafa dof xaar atu yàlla génneel ko dossier ne moom ngay géré rien de sérieux Fatou Tambédou ne monsieur le président Macky Sall te nit ki nag loo ji ngay góob moo tax sa ngóob li tey bon te monsieur le président Macky Sall jàppal ne gis nga Kër Massar jëlee nit ca àll ba indi ko fii bilaay loolu du
mi te monsieur le président maa ngi sàkku ci yow nag di la laaj sama ñetti atu yàlla salaire yoo xam ni moom laa doon jëfandikoo ca sama cabinet ba nga fay ma ko man Fatou Tambédou nag maa ngi gërëm Seynabou Wade ak Bara Gaye maire Yeumbeul Sud l'Observateur ne kaso yi cellule d'isolement yi maanaam foofu ñu lay ber war mawu doomu aadama fa lañ koy rey toroxal la Vox Populi ne Medinatul Salaam gi nga xam ne dañ koo songoon day waaw nekkate Aïda Diallo jéem nañ koo rey ñaari yoon mar di tali benn ci avocat am di maître